ربنا يا غلنا يا هبنا منا تقابل كربنا بمصطفاك السلمي صل وسلم على من قد أجاب ببلا يوم ألاس أولا قبل سوي تكلمي صل على خير رسول يا من به ينبو بسول بالآل والسهب الوضول. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Bokk jullit yi bokki taalibe yi dañu xadru bi ñu xadru leeral na ko kon li ci amoon solo wax na ko li ci des moom kàddu yu cant rek la. ñoo ngi sant suñu borom ñi nga xam ne moo ñu boole sëriñ bi di sant sëriñ bi ñi nga xam ne mooy suñu lépp bii tey ëllëg di sant mbokk yi benn xamal ne itam nag tolluwaay bi yëg nañ ko bu baax a baax ndax sembu yi ñu sembu dafa si yéene def ci kem kàttan ba mu mel na mu gënee taxawaay tolluwaay boobu maa ngi ameel mbooleem taalibe yi maa ngi leen ameel cant bu réeréer ndax dafa mel ne bi ma ko xalaatee wax ko dafa mel ne dañ ma gàttalu dañ ma gàttandoog seen pëstif ak seen yéene ak seen ñëpp nag mbokki taalibe yi ñëpp mel na ne ëpp ma leen ci yéene muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw ñoom ñëpp maa ngi leen di sant leen gërëm bu baax a baax daal nañ sama xel ci liggéey bi bu baax liggéey bi dëgg la xëy na rëy na waaye sëriñ bi moom daal leen fi moom yaakaar ni kon buñ ci jubloo taw fee xam dana lu gàtt moom incha allah li ci des nag ma lépp ak cant la rek ñoo ngi sant bu baax a baax di gërëm bu baax a baax ak cant rek moom moo leen fi nekkal di ñaan bu baax a baax suñu gën noo gàtt noo taw si leen suñu lépp yéwén te barkeel jërë ngeen jëf ñu tàll seen bi ñaan amiin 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 وتتقابل قلمي هب لي كون قلمي بسارة المقدم واكتب به تقدمي بلا سن أو ألم صل على خير النبي قال الورى بالأدب يا من كفاني والنبي بجاهي وسلمي هو الذي فاق سواه من البرايا بهداه